Sëñ Fallu waaw ñoo ngi lay siyaar Sëñ Fallu yaa di sama daan Fallu yaa daan ndalam di daan ñoo ngi lay siyaar yaa di sam daan Sëñ Fallu Sëñ Fallu ndalam di daan ñoo ngi lay siyaar Sëñ Fallu Fallu lay doxante Fallu lay wonte Fallu lay xalamto ku ma xeemale yaa di sam daan Sëñ Fallu Fallu yaa daan Sëñ Fallu ndalam di daan ñoo ngi lay siyaar Sëñ Fallu Fallu lay doxante Fallu lay wonte Fallu lay xalamto ku ma xeemale yaa di sam daan Sëñ Fallu Fallu yaa daan Sëñ Fallu ndalam di daan Sëñ Fallu ñoom ñu toog fi wéy leen Sëñ Fallu ba waxtaan bi dëgg Sëñ Fallu Fallu lay doxanto Fallu lay wéyanto Fallu lay xalanto ku ma xeex ma lay ree yaa di sam daan Sëñ Fallu Fallu yaa daan Sëñ Fallu ndalam di daan ñoo ngi lay siyaar Sëñ Fallu bëgg Fallu moo neex soppi Fallu moo neex gëm Sëñ Fallu moo neex sa lépp day valeur yaa di sam daan Sëñ Fallu Fallu yaa daan Sëñ Fallu ndalam di ku soppal Sëñ Fallu rek mooy Sëñ Fallu Sëñ Fallu bëgg Fallu moo neex nana gaa yi ndax neex kuy bëgg Fallu wanewul Fallu jar na feeteel yaa di sam daan Sëñ Fallu Fallu yaa daan Sëñ Fallu ngaram soo daan ñoo ngi lay siyaar ma jaxle Fallu taggeewuñ ko julli taggeewuñ ko woor taggeewuñ ko dara jikko bu rafet lañ ko taggee man dama wax ne Babacar bokk na ci ñi nga xam ne dañuy làqatoo métier bii ñuy def dañ koy làqatoo mais seen xol mbaax rek moo ci nekk ku baax la waaye nag Babacar mii nag man nag dama xamul ndax tey la anniversaire am ndax man awma ci moom confiance léegi nee naa ko dama wan carte d'identité am après foog mu wan ma ko mais daal dama ko xam rek waaw muy ku baax nag ma naan ko joyeux anniversaire happy birthday yàlla na nga ko yàgg def yéen it ma leen di bëggee maa ngi seen sama copain waaw yàlla seen jàmm yàlla. ku gis nañu ni weeru koor rek ngeen di génn daal di fësal li nga xamante ni moom ngeen di def rawatina ci weeru koor gi lañ leen di gën a jox seen gëdd tey ban message ngay lancé si loolu. waaw bon ñun nag yàlla suturaal nañu ba nga xam ne 12 mois sur 12 12 mois sur 12 dañuy liggéey te yàlla xaar ñu weeru koor ak yooyu xëy na weeru koor nag mooy ëpp espace bu ñu mën a gën a yaatalante comme nii xam nga ñu gën a daje gën a ndogandoo waxtaan ak yooyu quoi mais daal en tout cas daal maa ngi koy bëggee bu baax a baax ku baax la dëgg yàlla waaw. tey la suñu feetu indépendance muy 4 avril ku ne xam 4 avril ak li nga xamante ni vraiment moom la ñuy def fii ci réew bu Sénégal alors ñu am président bu bees muy Bassirou Diomaye Faye muy sa président di sama président di président wu Sénégalais yëpp alors tey lan nga koy wax par rapport ak déclaration bi nga xam ne jot na koo def. waaw suñu président de la république Bassirou moom ñun ñoo ko fal dañ koy ñaanal rek yàlla def ci barke mais tamit ñu bañ ko bàyyi ak Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. ku ci nekk jàpp na yow Bassirou Faye nga ku nekk liggéey Sénégal jëm ca kaw ca kanam yàlla na Sénégal jëm ca kaw ca kanam ñëpp am aafiya ñu feebar wér surtout côté hôpital bëgg nañ trop président bu bees bi mu taxaw ci mbiru faju ndax faj mooy lépp ak maanaam nit ñi lu ñu xewalu waaw voilà ba pare tamit ñëpp jëpp ñu defar Sénégal quoi. mais Ndiogou gis nañu par rapport ak fan yi coow li ni mu bëree ci Ndiogou Afia ku ne di wax Ndiogou Afia alors tey ban lan nga ciy wax quand même lan ngay wax ci. waaw mais garaawul xam nga man bu fekkee ne loolu mooy tax nit ñi di coow man garaawul parce que nit ñi dañuy bëgg li ñuy bëgg mooy maanaam may xool ci nit ñi di xool ci ñoom seen côté négatif wala seen côté bon wala déedéet. man li ma xamal sam bopp ci lu ñaaw xamaluma ko keneen te kuy xool nit ñi di gis ci ñoom lu bon sa mbaax des na waaw man ku ma gis rek baax laay gis ci yow ku ma gis mukk ci lu bon
waaye nag non garaawul amul tax parce que loolu la rek ay njóogu kee warul dem si njóogu war a déedéet àdduna kenn moo ci gën a suufe muy man kenn ci gën a bon muy man ñëpp a baax yàlla dane wala xadd karab naa bani aadama nee na nit a ko gënal kon boog aafiya rek. mais loolu noonu di indi problème ak ci sa waa famille bu ñu ko déggee mooy kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw Ndiogou Afia. waaw xanaa samay doom daal parce que ku doon sa sago doo dégg ñu wax sa papa dara mais damay waxtaan ak ñoom nit boo xawee am tur rek léegi-léegi dinañuy faral di dégg ci yow dara mais daal et puis ñun ay Baye Fall lañ ñu ragal bàyyiwuñu fi man dama ànd ak sakku ragal Babacar mii bu ragaloon du ma fi ñëw. mais Ndiogou nooy supporté mbir mi parce que chaque année ñu dégg Ndiogou Afia am na loo xam ne ñu bëgg a jumaa te lépp ci weeru koor lay suus amoon na ci daaw ren aussi tamit gis nañ ay jigéen yu lëmbal wala gis ñenn ñi nga xam ne sax ñoom leen ñu wax ne effectivement war nañ taxawal Ndiogou waaw bon xam nga yooyu ba mu amee sax waxu ba ci xam nga lu tax nit ki jógee këram ñëw ba fii xaw ma ko kooku su bañoon sëñ Fallou du ñëw mën na am xolom la topp rek am déet daa kontaan rek suñ ko expliqué ne ko defee ko nii mën na ko defee noonu wala boog loolu la Afia rek. li ma leen di digal mooy fonk waajur gannaaw fonk waajur seen xol na leer bu ñu iñaan bëgg sëñ Fallou di ñëw ñuy sant di bëgge Afia. lan ngay tontu tey ñi nga xam ne dañu wax vraiment Ndiogou Afia mooy créer lu mel nii pour nit ñi di ko coow ci weeru koor gi la ban réponse nga ci indi. non man nag yàlla dimbali na ma sax man moom daray bës doxuma ci man li may dem émission sax bariwul bu dul sam programme li may génn sax bariwul li ma sama soxna wax léegi li ma yeewoo ne ko maay dem ci Babacar mu ne ma ko ndew foog nga Babacar li may génn sax bariwul coow yi ngeen di wax nii yëpp ñi koy def maam buñ koy def sax mën na am sax nekkuñ ci biir ñu ngi ci biti cant gi waaye kon doxuñ ci loolu waaye daal gëm naa ne daal ku ma mënti gis rek yërmande laay gis ci yow maanaam maa ngi ciy wax benn son borom daaru maa ngi naan yàllaa ngi lay suturaalal nit ñi te xalaat li nga mës a def te bëggoo kenn xam ko adduna nag noflaay amu fi baax sonn bon sonn lu mënti xew moom foog coono di ci am muy coono wax wala coono jëf mais daal maa ngi bëggee sama frère di ko ñaanal yàlla ko yàlla jàppale dafal ko xewal ba mu teral ay waajuram moom ñoo bokk sëñ Fallou ay bëgg Fallou lañ Afia rek non déedéet Ndiogou Afia pour man kenn rek lay déranger mooy ki nga xam ne bëggul Sénégal bëggul sëñ Fallou bëggul jeunesse bi ndax Ndiogou Afia lan lay déranger amul benn problème. yow la ñuy tudd du ñu dégg Sadou Samb wala ñu dégg kenn yow rek la ñuy déet xoolal su ngeen bëggee waxtaan bi jeex na da ngeen di wax tur du ma wax loolu ki nga tudd léegi nag yàlla xam na ne muy Sadou Samb barki weeru koor gi li mu jàng ma ko barki sëñ Fallou li mu am ci xam-xam aw ma ko fi mu jot a dem ci àdduna keroog def na festival bu rëy ci dëkku naar yi dama koy seetaan dama jooy man dama guma foofu kon tudd nga jàmbaar dëgg kon Afia waaw taw fi da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.